salaam. Xaaral ma ñëw expliquer leen tableau yi nag soo leen ko gisee mu xonqee nii côté bi xonq biir bi weex mu am yoo xam ne dafa am signification am luñ ci bind ci gàttal lii yëpp yu ñuy tere la bu ci nekk nag daa am nuñ ko teree parce que tali bi dañ ko bokk ay sareet bokk ko ay nit yu dox bokk ko ay vélo bokk ko ay chariot ay tracteur camion ñëpp lañ ko bokkal kon tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk donc moo tax boo xoolee panneau bi nii bu ci nekk am na lu muy tekki damay ñëw commencer ci B0 bi interdiction la boo xam ne nii dañuy tere képp ki nga xam ne dafa yor lépp luy daw maanaam scooter moto oto camion dañuy tere nga daw ci ñaari sens yëpp bi ci topp muy B1 bi boobu oto yi mun nañ fa génnee waaye oto yi mun ñu fa duggee sens interdit B2A bi maanaam dañuy tere ku jàdd sa côté càmmoñ B bi dañuy tere ku jàdd sa côté ndeyjoor bu dee B4 bi boo gisee foofu contrôle douane la wala nga war a jàll foo xam ne nii douane la beneen bi contrôle police la beneen bi péage beneen bi stop muy B7A bi maanaam dañuy tere bépp cyclomoteur li nga xam ne nii oto scooter moto mu jaar ci sens boobu noonu bi ci topp muy B9B bi dañuy tere vélo yi jaar fa bi nga xam ne nag moo ci topp muy B9C bi dañuy tere bépp véhicule agricole boo xam ne nii animal la àndal dañuy tere mu jaar fa bi nga xam ne moo ci topp muy B9D bi dañuy tere lépp li nga xam ne ni tracteur mu jaar fa B9E bi nag moom dañuy tere ki nga xam ne chariot la yor di pousse mu jaar fa léegi nag loolu bu ma ko waxee dangay sa xel day dem ci pousse yi nga xam ne dañuy nekk Dakar di njëkkanteeg oto yi tali bi panneau yi nag bu fa amoon ñoom it dañoo war a jàng oto code de la route comme ñun ak ñoom ñoo bokk tali bi moo ñu nekk biir ville di pousse seeni bagage dëgg la dañuy liggéey waaye dafa am foo xam ne dañ fa war a jaar ak waruñu fa jaar kon foofu laa koy yemale di leen wax abonné à notre chaîne YouTube partager ñi soxla pour xam ñi nga xam ne nii wit jàngaguñu tollaguñ ci buñ koy seetaane dinañ ci am xam-xam pa buñ ci yeggee dina yomb kon képp kuy ut permis yàlla na ko yàlla yombal jaa ngeen jëf ba beneen yoon